supprimé wu ko CREI la ñu supprimé critique yéen kaay ne waa dama ne du ñu wax si ñaari kaay yi nañu wax si ñaari kaay yi de seeni mbir leeragul de Karim Meïssa Wade Khalifa Sall ils sont mal barrés ndax kat critique yéen kaay mooy wax ndax nee na bu fekkee président Macky Sall fóot na leen ba mu set fëgg weer passé tegaat ci marché bi ngir présidentielle 2024 nee na yombeewul noonu de dafa mel ni daf leen jàlla bàyyi leen ak askan wi ndax fu mu nekk ni askan wi mooy décider seen ak ëllëg vox populi leen ñii de woote ñu woon ëllëg de tey jii ci àjjuma ji la ñu woote woon waa F24 ne woon nag rassemblement bu mag la ñu bëggoon amal màjjaaluñu ñaanuñu seen droit rek la ñu doon laaj rassemblement bu mag sa place de la nation waaye vox populi nee na préfet dana leen mukk ne du ca daal joxu leen autorisation ndax nee nañu trouble à l'ordre public lii rek la préfet teg si table ji ne leen mukk du ca daal seen rassemblement boobee dañu ko tere préfet nee na leen da ngeen di xaar de le peuple quotidien ne lii mënul xaar kay moo di gannaaw président Macky Sall dama ne ana kan mooy candidat bi ñett taxaw na Abdoulaye Daouda Diallo Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr dama ne ñetti ñii dañoo bokk lu ñuy yóotu laaj ma lu ñu bëgg ña ngay xëccoo de ngir nekk candidat bu Benno Bokk Yaakaar wala lu mu ci man ci doon ñetti tur yi rek la ñu dégg Abdoulaye Daouda Diallo dafa mel ni fu mu nekk nii mooy joker favori te nag Mame Boye Diao bi boo ngeen bàyyi ko xel de ndax candidature am bi kafu ca réew ca ci dëggam la ne l'observateur ne diggante Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo neexul ba neex waaye ñaar ñii seen ak dafante yàgg na te boo leen bëggee dégg ñaar ñi seen ab xeex ma nga door ci impôt et domaine l'indépendant yéene kay ne xaw ma kan de waaye dafa mel ni Amadou Ba mii daanaka confirmé nañ ko ba noppi présidentielle 2024 bu mu leen bett benn yoon ñu ne moom mooy candidat bu Benno Bokk Yaakaar ndax daanaka lépp mbat na Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ci alerte yéene kaay nee na xajal leen ma jàll may ma ñaax ndax damay dikk ci présidentielle candidat laay doon de te samay ambition wax naa leen ko nëbbu ma ko benn yoon jiite Sénégal rek moo ma ñor démb la ko xam le moom njiital nekkal fi askan wi janoo la wootee taskatu xibaar yi daal di dikkaat ci ëllëg buñ ko tegee ci bopp nguur gi nan lay doxalee moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly alerte yéene kaay ne kaay ma dolli la bul dem ndax Abdoulaye Dieye mii de nee na tuuti wax jëf lu bari du ma tontu kenn ku nga xam ne yaa ngi sama ginnaaw di ma jéem a yàqal xalaatuma ko ñi ñaa ngi may ŋawtee boor bu ne dégg naa leen de te gis naa leen it waaye faalewu ma leen benn yoon Abdoulaye Dieye ci alerte yéene kaay ne lan laa leen tontoo jëf matériel médical laa la wax laa may personnel bu aéronautique bu AIBD nii lay tontoo man le point yéene kaay ne dama ne Abdoulaye Dieye de fu mu nekk nii gaa yaa ngi koy attaqué boor bu ne moom directeur général bu AIBD waaye laaj ma lu mu tontoo ay résultat nee na bàyyi naa leen ak wax ji ndax ku boot bu ki xaj baw la dawta bi ci kanam rek la ñuy corné waaye ñi si ginnaaw duma leen gis man samay résultat laa leen di tontoo weddi gis bokku si Abdoulaye Dieye nii la tontoo laa la wax ñi koy attaqué yootul le quotidien yéene kaay ma dikk ci problème d'hébergement bi nga xam ne daanaka yenn si ay diplomate sénégalais ñu ngi koy dund affaire étrangère tontu na de ndax nee nañu xibaar yi ñu jot am na ci ay représentants diplomatiques yoo xam ne nii mise en demeure lañu leen dóor bu ñu yéexee daan leen dàq fa ñu nekk waaye ministre bi weddi na Aïssata Tall Sall nee na situation bi de kenn mënu fee teg ci table ji ay mbiri mise en demeure wala retard paiement nanu wax leneen waaye coow lu di foofu maa nga ca lamb ja sunu lamb nee na Ama Baldé Modou Lô jàpp nañu date le 5 novembre rek lamb ji sàjj ñu waaf ca géew ba le combat royal officialisé nañ ko dama ne xaatim nañu ko kon mu ngook dig daje séeréer yi kay jàngeen jëf